ma amee fit sëñ Alassane Salam a ko def ci man ci li nga xam ne daal dinaa leen ko wax bala ngeen fee jóge 1963 dafa ñëw dëkk ba fekkuma fa ñu jël sama doom bu góor jox ko ne ko ñaanal ko mu téye ko nii mu ne kii ana papaam sama papa ne ko mu nga sowu de mu ne ko bu fa fanaanee dee 1h ci guddi lañ ma jël si fii ma dem ndax ba ñu ma nee Alassane Salam ne na bul fanaan ci dëkk bi dama bàyyi lépp ñëppi ñi ma doon ànd ak ñu rey ci ñaar sëñ bi maa ngi jéggulu de parce que tey la ñu mas a gisee Saliou moom mas nañoo gisee benn yoon Saliou Salam am na góor si seen benn rak bu nekk Parcelles moom ñëw na fii ñetti yoon ci kër gi quoi mais man sama tànk daal moo ma mayatul may dox yooyu parce que dama yor daal tànk yu ma sonal quoi bi ma kii ne yaa ngi fii ñëw nag ma ne ko loolu day dara gënu ko ci àddina ndax ba mu naan boo juddoo nañ la ko tuddee booba juddoo ko te foofu nga dem fexey ba xamanteeg moom kóllëre passé wu ko mais Serigne Alassane Salam li ma lay wax nii dugg naa sama 80 ans bu mu nekk ni ma tuuti nii ndax liggéey naa fanweeri at ak ñett soog a retraité gisatuma ci kaw suuf gisaguma de waxuma ne amul de mais ci kaw suuf gisaguma ku mel ni moom. dëgg la.